commission yi ñi nga xamante ne ñooy commission scientifique bi ak ñi nga xamante ne ñëpp ñoo ci jàpp après pour tënkali lépp ci njiital professeur Babacar Guèye di leen wax ne rek liggéey gii ngeen liggéey du bokk ci rapport yi nga xamante ne dañ koy joxe ba pare dugal ko ci claque ci tiroir yi. ma bëggoon rek fàttali Sénégal yi man Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal xam naa fan laa jaar ba toog fii du ci pexe ci amul benn pexe boo xamante ne ut naa ko pour toog fii donc du ma ut pexe pour des parce que pexe des loowul fu nit pexe taxul toog fii lenn rek laa ameel Sénégalais yi ci temps bi nga xamante ne moom la ma yàlla natal ci fii ma toog mooy naka laay def ba lépp li nga xamante ne mën nañ ko soppi bu ma fi doo jóge ñu def ci jéego yoo xamante ne ku ciy ñëw tamit loo ciy continuer fekk ne sori na kon lu ngeen déggoo ci rapport bii lu ngeen ci déggu te mu nekk loo xamante ne ñi nekkoon ci jam ñaaju ak ñi nekkoon ci plateforme bi ak ñi nga xamante ne ñooy kuréel yi leen yónni wala ñu teewal leen foofu juboo nañ ci loolu mën ngeen commencer dès demain di xool naka ngeen defee matérialisation réforme yooyu les seuls sur lesquels mën nañ am retard à l'allumage mooy ñi nga xamante ne dañu am incidence directe sur le plan financier pour lesquels l'assentiment du ministère des Finances et du Budget est important dans le cadre d'un cadrage budgétaire que lui seul est à mieux même de valider sous la houlette du Premier ministre et sous ma validation kon mën ngeen jàpp ne liggéey gi coono gi du réer incha allah rabbi coono gi du ci réer li ci gënoon bëri coow te ma am ci lu ma xaw a jaaxal sax mooy le conseil supérieur de la magistrature ñu noonu may jàppoon na mooy le point bi nga xamante ne magistrat yi ñoo koy njëkk a défendre. Il m'est revenu à travers les débats et de ce que j'ai pu entendre dans la presse ci mën a ci dégg que magistrat yi d'accord ñu pour président de la République des ci conseil supérieur de la magistrature. D'abord dama bëgg biral ne man je ne tiens ni à rester ni à en sortir. Je suis totalement neutre par rapport au conseil supérieur de la magistrature. Bu fekkee ne les arguments du plus grand nombre ont plus de poids par rapport à la pertinence xam leen ne man je ne resterai plus dans le conseil supérieur de la magistrature et je n'en fais pas une obsession. Mais je pense que li tax magistrat yi bëgg président toog fa ça mérite d'être écouté parce que après tout c'est eux qu'on veut qu'ils soient indépendants. C'est la seule réserve bi nga xamante ne mën naa wax ne jaar na ñu dégluwaat xoolaat ba xam lan moo tax mais même bu ñu leen dégloo te li ñu teg ci sama nopp man doyuma du tax ma toog foofu donc je ne tiens absolument pas à rester là-bas.